daal di jaal nag di masawu ñëpp ñi nga xamante ni dañ ñoo jiitu rawatina sama yaay ajaratu Mbayan Ñang tey jii la wuy ji boroomam fee nga xamante ni moo di ca Kër Massar di ko jaal famille ñangeen yépp di ko jaal waa Pire yépp di ñaan suñu borom yal na yàlla oyofal suuf si kawam mu dajeeg malaaka yërmande noonu tamit laa koy ñaanale sama waajur bu jigéen ñoom ñëpp jiitu nañ ñu yal na dee nekk seen noflaay ñi nga xamante ni caabi da leen a féete ginnaaw saa su ne duma noppee di leen wax si biir société bi lañ bokk di ñaan suñu borom yal na leen génn si jàmm ak salaam di duggaat ci biir kër gi di si ziar ki nga xamante ni Serigne Abdou Fatah Sall maa ngi koy nuyu lu bëree bëri ak tonton El Hadj Mbeng moom tamit mu ngi ci biir kër gi tonton El Hadj Jugo Mbeng maa ngi koy nuyu lu bëree bëri di ci nuyu Modou Fall di ci nuyu Mamar di nuyu Khadija di nuyu képp koo xamante ni tamit yaa ngi ci biir kër gi rek oustaz ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn daal di jël nuyoo bi jox ko ki nga xamante ni Imam Souleymane Ngom maa ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxo mu séddaleel ma ko oustaz yëpp daal di nuyu yaa Sayda yëpp yaa daal di leen di nuyu Sayda Ndaak jël naa nuyoo bi teg ko ci loxoom daal di nuyu ñëpp amul kenn koo xamante ni nekkuma bàyyi ci biir kër gi macha allah gis nañ liggéey bu am solo bi nga xamante ni techniciens yi ñu ngi koy def ñun ñi nga xamante ni ñu nekk ci biir kër gi tamit ñu ngi ci am mbégte ak kontaan bañ nañ ko ba dañoo ubbi seen groupe WhatsApp pour sottante ay xalaat pour xool la rafet ñu di ko def àndandoo nee naa la xàccandoo dóorandoo bu ko defee suñu borom dimbala ñu si kattanam si mbaaxam ak ci yërmandeem noonu tamit laa ci nuyoo monsieur Sané lu bëree bëri di ko nuyoo di ko jaajëfal gis ngeen ko émission soñño tey dafa ñëwaat si deuxième partie bi moo di jeeg ci biir këram jeeg nan la war a mën a comporter ci biir këram ak njabootam ndax buñ na njaboot kër gi yépp lañ globaliser mu nekk benn bokk na ci ki nga xamante ni moo di goro ba ca biir kër ga njëkke yi ca biir kër ga jarbaat yi tamit ci biir kër gi ak képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo ca biir kër ga rek ñu ngi leen di nuyu lu bëree bëri tey nag ñuy daal di wéyalaat deuxième partie bi bokk na ci comportement maanaam comportement soo leen ko déggee éducation la éducation boobu kat moo koy joxe jéeg bi nga xamante ci biir kër gi lay sëy moo nekk yaay te yaay mooy société mooy magasin bi nga xamante ni moom la ko suñu borom dénk te nit ku nekk ku ne fa ngay sëy war nga faa war a mën a fas yéenee def lu baax nekkee ca lu baax loolu weesuwul nga boole nekk jéeg boo xam ne jéeg pusa nga ngay ñëw di teg waaye am na jéeg yoo xamante ni tamit jéegu lañ seet lañu du ñu ànd bugguñu keneen ànd te gëm naa ne jàpp naa ne loolu tamit du àdduna ndax lu fi waay def lu nekk ëllëg dinañ la ko laajaat say doom say sët ba sa say sëtaat kon nag jéeg buy sëy bu nekk war naa war a nang tarbiyu nag boo leen ko déggee bokk na ci sa borom kër ga lay denc ngay wéy ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem tarbiyu boo ko déggee bokk na ci goro ba nga xamante ne tey ji moo la jural jëkkër tànnal la jëkkër ju baax patalu ko làggali ko jox ko éducation bu baax ba nga gis tey ji bëggal ko boppam ba nga gis tey nga bëgg ko yow mi nga xamante ne yaa di jeeg bi bokk na ci tarbiyu boobu ñii nga xamante ni tey jii ñoo di jarbaat ci biir kër yow yaay umpaañ ni mu war a mën a doxalee xanaa tàlli na ñareel rek nangoo uuf nangoo boot ñu demaat ci beneen ñetteelu tarbiyu bi mooy njëkke yi nga xamante ni tey ji ñu ngi ci biir kër gi yow miy jeeg xoolal na ngay doxale ak ñoom toppatoo leen di leen bégal di wéy seeni waaw di bàyyi seen tere ndax magu jëkkër mooy jëkkër rakku jëkkër mooy jëkkër kon nag mu ngi mel ni ñeenti ponk yooyu jigéen ju nekk war nga ci waaye mën a bàyyi xel jigéen ju nekk war ngaa mën a fëgg sa bopp taxaw na man ëtt bii ma ne mun naa fee jur wàlliwu ëtt bii ma nekk mun naa fee jur jant ëtt bii ma nekk mun naa fee jur kii nga xamante ni tey ji ñépp dañ koy soob mun naa fee jur président mun naa fee jur bureaucrate waaw dëgg la di tax jéeg bi di fëgg dënnam ne mun naa koo am
première bi bokk na ci muy wéy ci ndigalu borom këram di bàyyi ay tereem oyof toy na mbaxana luñ ko sëfoo mu sëf muy lu baax muy lu bon lépp dina ko jël na xol ba dafa yaatu lool macha allah mu nangoo muñ lool macha allah nangoo uf ñépp nag dem na ba ci goro ba nga xamante ni tey moo ko jural jëkkëram muy tar bi goro ba di wéy ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem dem na ba ci famille bi yépp dañ lay dem ba jàppe ne na xanaa kii dafa dof waaye déedéet boobu dofuma boobu man damaa bëgg sama njaboot rek barkeel olof nee na ku ñulug sa jëkkër yekk say doom moo tax jeeg gi saa su ne dama leen ni soññ ñuy war a toppatoo seeni borom kër waaye borom kër bu la waxee nga taxawu tàcc ko man damaa sonn defaloo ma dara bëgg maa rey ak coow xoolal sa yaay ni mu may def xoolal sa jarbaati niñ may def xoolal sa rakk yeeg sa mag yi niñ may def ci biir kër gi daal di jël loxo ba rek sànn waaye jeeg bul defee noonu jeeg toogal te yow nee nga dangaa bëgg doom gi barkeel te yow nee nga dangaa bëgg fee juri wàlliwu te yow nee nga da yow yaa fëgg sa dënn na fii war nga fee war a mën a am lu baax ci ëtt bii ngay sëy kon jeeg bul découragé bul tàyyi bul sonn ndax nee naa leen lu yomb loo gis fu mu toll nii dara yomb fi tey jii buñ la fëggee ak biir màkka kooku mu ngi rekk a koy may ñu ne la kër gu rafet a ngi di jël caabi jox la yàlla def doon ñu màgg dund am ngay soxna ñu ne la ñaag nangul waaye njaag googu du nee na koy maye soo déggee olof di taasu naan macc nga fi xorom yooyu nga fi kaani loolu lépp ñu ko déggee ci cadre muñ la bokk waaye nee naa leen nag kenn du muñ loo nit lu neex à déedéet lu naqari rek lañuy muñ loo nit muñ googu nag su amee na nga muñ rek te yàlla tax waaye léeg-léeg ñu muñum ñàkk pexe muñum ñàkk pexe boobu nag mooy yaaye may na la baay may na la boo demee doo am feneen foo jëm waaye force di nga toogaat ci biir kër yi kooku muñum ñàkk pexe la muñu ñàkk pexe dem nga ne man tey gii sama muñ fii lay mën a yam li ma muñ dootuma ko muñaat déedéet d'accorduma ci loolu muñ amul frontière ba keroog ngay gis say sët ba say sëtaa sax dangay muñ adduna bépp xam ne kii kat ndeysaan jigéenu saykat la jigéenu muñkat la moo tax tey bis bi mu am ko waaye olof day faral di wax ne jeeg dina jaay bopp dina jaay doomam jeeg dina lambal doomam naka la ndax dangay nekk ci biir koñ bi nga war a mën a nekk jeeg bu baax di tarbiyu ba ngay tarbiyu moom yaa ngay fonk sa njëkk yi fonk goro bi fonk ki nga xamante ne tey ji moo di sa borom kër waaye say doom faaw dinañ mën a topp sa ginnaaw ñu xam ne suñu yaay ji kat exemplaire la waaye la ngay jëfee day fekk boobu nga nekk ca ba moo tax fu mu tollu noonu nga war a mën a am woy bu baax wi ci biir koñ bi léegi nag moo dafa nekk ci biir koñ bi rek gis na man mii kat sama yaay booy bii kat ni muy sëyee neex na ma lool waaye nag tey jii comme ni muy sëyee neex na ma macha allah doomam daal dama koo bëgg soxna ndax olof day faral di wax ne li nga nàmp rek moom ngay tàqamte ko kon kii ku jël doomam dina mel ni yaayam doom ñoo ma say bëgg suñu borom mën na ma cee dimbali moo tax foofu jeeg jaay na doomam te yëgu ci dara waaye jéeg nag lambal na doomam te yëgu ci dara waaw nekk sa biir kër di xuloo njëkk yi goro yi borom kër bu ne la toog nga ne ko duma toog rek tàcc ko mu jox la lim la jox matul doo noppi dangay taxaw weer ko ci diggu ëtt ba ñu ne la muñal nga ne man duma muñ pour lan ma di ko muñal ndax day yore xaalisam bi weex tàll génn ko fii dem
dem def naka su dul noonu waaye kooku sa yoon nekku ca. sutura boobu la sunu borom bëgg ci doomu aadama rawatina jigéen juy sëy ndax benn guddi dafa am bëccëg dafa am waaye nga ne man duma am sutura fu ma ko defee fa laa koy defee fu ma njëkkay saagaa ma fayu fu ma goro saagaa ma fayu du ma fóotal njëkke du ma fóotal goro ba sax duma ko baleel néeg waaye te bu jur sa jëkkër nga ne doo ko baleel néegam pour lan nga teg ko fan yow si lu la neex rek ngay topp nga topp sa nas bi yaakaar na ne ëllëg du ñëw yaa ngi jur doom yoo xamante mat na noo sëy doo gis kenn ku leen ne salaamaaleykum nga jaaxle nga dugg ci maamën fu ne nga dugg fu ne nga génn ay waay man sama doom ji ay moromam yépp jar nañu waaye li tax jarul yow yaa war a xoolaat sa bopp yow mi nga xamante ni tey ji yow yaay jéeg ci biir kër ndax nee nga yow jéegu dëlinkoo nga ndax yow nee nga yow guy nga doo puus doo randatu ndax yow nee nga jéeg ju am fit nga fitu gaynde nga yore waaye jéeg ju am fitu gaynde bàyyi ko noonu bisam dina dikk te du ko bokk kenn waaw tey nag bis boobu dikk na bëgg na ko takk ay doomam gisu ko xewle na bëgg na ku ko gërëm gisu ko su boobaa nag mu ngay sikk waa kër ga waaye bu mu sikk waa kër ga de ndax ci jikkoom la nee naa leen jikko du galayaan jikko bi boo taxawee léegi ci bunt bi nes tuuti nga yàgg fi da day ñëw fekk si waat la kon nag mi mel ni foofu jéeg bu ne war ngaa làmboo jikko ju baax ngay nangoo muñ di nangoo dékk di nangoo déglu te nag dënn bi nay yaatu bul siis bul soxor bul iñaan ndax léegi-léegi yàlla dénk la boroom kër goo xamante ni macha allah dafa am ay xarit rekk si biir xarit yooyu di nga gis xarit bu baax di nga gis xarit bu bon waaye jéeg su boobaa li ma lay dénk ak li ma lay soññ mooy jëlal xarit yépp boole leen ñu nekk benn ak sa boroom kër bu leen mus a séparé toggal ba mu neex taajal leen fóotal ba mu set jox leen jëlal jàmm ji mat sëkk nga taaj ko ci ëtt bi ñépp toog bokk di waxtaan dañuy daal di yàkkanti noo tey jabaru diw moo aye fa lañ war a mën a jëm waaye jéeg boo xamante nii séparé nga xaritu jëkkër yépp séparé nga ndey ak doom séparé nga jarbaat ak nijaay séparé nga mag ak rakk nga nekk jéegu lañ set nga ne man may diliñ ko nu ma neex laay doxalee ci biir kër gi kenn du ŋaaŋ kenn du sëqat nga saaf suuf ba mu xonq dëgg leen ci ay waay bul fàtte ne bis dina dikk bis boo gis rek bis lay nekk yàlla def na tey yi nga am xew sa yaay daal di jël maal bi duy ba mu fees dell mu jël juróomi maal si biir juróomi maal yooyu lépp a ngi ci biir ñu ne goro jox paña dox daje ñu ne njëkke ñu jël ay jasineer ñu ne jarbaatu jëkkër nga jël ay riche ñu ne xaritu jëkkër nga jël ay mbubb yu am valeur jox leen waaye bul fàtte ne ma yoo woon leen jàmm de ñàkk jàmm joojoo tax na nga sañ sa ba jekk doo gis kenn koo xamante ni teggi dina la lalal sa rëb dënk mbaab kol wala sër wala dara ku ko teg sa bopp yaa ko teg sa bopp jeeg yaaya ngay wokk doq di sëgg ñu naan la saf jàmm moo gën téeméeri junni yoon nga jël malet yi di ñu ko àndil ban njëriñ la ñu amal waaye yàq nga sa liggéeyu ndey waaye sa wayum ndey fay na lu tax mu fay mooy yow jeeg la sa yaay yabee woon la say waajur yépp yabee la moom muy bàjjan muy yaay muy ñépp dañ naan la boo demee na nga seey ji soo demee na nga muñ soo demee na nga ànd ak dal ak tee nga yaatal sa dënn bi ba ñépp xaj si waaye jéegu léegi defatuñ ko 3 mois la ñuy sëyee di la laaj bés bañ lay ngoro
sa baay ngi dund wala sa yaay ngi dund, waaye xam nga ne kooku bu ndey dundee wala baay dund kooku du la toppatoo sa ndey ak sa baay de. laa ilaaha illallaah Seydina Muhammad Rasulullah. mu daal di dikk rek yeew leen ba ngeen ngodd mu dem sa sëriñ, dem sa Kanka Moussa ne ko Kanka Moussa man damaa bëgg nga yeewal ma sama jëkkër ji lu ma ko wax mu def, fu ma ko xooloo fu ma ko joxoñ mu jaar noonu, lu ma ko xooloo ne mu ne loolu lay xool. bu fayee ko bulletin de salaire am xaalis ba nga xamante ni tey ji moom la fayee, wala sax mu ëlbati ko jël bulletin de salaire am jox ma ko ma dem banque retiré ji ko. yow jeeg yaa ngi doxalee noonu de. yaay ja di wax muy goro ba, ah man de paate mi jaaxal na ma, da daan def bu weer bu dee bu jotee mu yëkkati 10 000 francs jox ma, waaye tey ji ñaar fukki mat joxuma ko. jeeg ba daal di taxaw sa digg ëtt ba daal ne ko meer bam ne ko ah mu ne ko yow sa wàll jeex na, man mii di jeeg maa fas yéene toog ci digg ëtt bii fas yéene coiffé yéen ñépp ba si yow ak sama borom kër bii. ndeysaan goro di jooy rek dar bopp bi, doom ya ñëw, sët ya ñëw, waa yaay lii lu mu doon, waa maam lii lu mu doon. mu ne ay waay yàqu naa, ñu ne ko lu la yàq, mu ne jeeg bi nga xamante ni dafa dugg sama biir kër jaxase na ma ak sama njaboot ba la ma doon am ci ñoom amatuma ko, lekk gu baax lekkatuma ko, tëdd bu baax tëddatuma ko, wala ma dund sama biir kër gi sax mënatuma ko. waaye jigéen ñi nañ leen dellusiwaat sunum xel. ma dikkaat ak la ma bàyyi woon ca gannaaw mooy ku ñulug sa jëkkër yàq say doom. jàppe nga ne fitu gaynde moo la aar, jàppe nga ne sëriñ moo la aar, jàppe nga ne sa taar moo la aar ba nga toog fa, jàppe nga ne tey ji sa borom kër gëmewu la daf la jël rek teg la si bakkanam bii, loolu yépp nga jàppe ne moo la aar. waaye ndax nga sa bopp toogal ak sa goro nga laaj ko moom nan la def ba tey ji teraanga ji fekk ko ci biir kër gi ba nga gis ki nga xamante ni moo di doomam nga sopp ko lool bëgg ko lool mu jël teraanga ji la ko defal. waaye goro ba tëddul woon di nelaw, daa jugoon ba jéegee di jug, boobu dafa jugoon xëy rek tëdd na la ba teraanga ji fekk ko si. kon ki nga xamante ni tey ji mooy sa yaayu boroom kër mooy goro bi, mu liggéey ba am lii yow nga bëgg ñëw këpp yalwaanam, kooku munta nekk, dangay sono sa bopp. kon jéeg li ko war mooy, nee naa leen jéegu lañ sa tegi noonu ci biir kër gi toog rek ràcc, waaw damay doxal nu ma neexee kenn mënu si man salaamaaleykum, waaye ne xamal ne ale boo gis am na retour. te tey bis la suba bis la, tey yow la mu neex lool macha allah nga toog sa digg donkaas di nu la neex ngay doxee, nu la neex ngay waxee, sol say tay baas, sol say marinière di kokkali sa goro. waaye jàppal na bis booboo ngi dikk de, gis nga yaa ngi kokkali waate, waaye cey yàlla xale bu góor la léegi day costume di cravate rek, dina la wan lépp nga teg ci sa bët. ndax ki nga xamante ni sa goro tëddul woon rek di xëy di nelaw. kon jigéen ñi sunu doom yi la ñuy sëyal, sunu doom yi ya tax ñuy sonn suba ngoon, tey jeeg boo ci wax bu ne danaan la man sama doom yi rekk ma fi ba. kon nag bu la sa doom yi bawee ci biir kër ga, waaye lan moo la war yow jeeg jëlal muñ def ko dëkkuwaay. jeeg xoolal ka nga xamante nii di nekkatul màggetum yor ka lay di la tàggat ci lu baax, naan la muñal, defal nii, bàyyil nii, kooku danga koy daal di téye. waaye moytu leen ma màggetum yor yii, dangaa ñàkk fayda. lan moo tax sa goro di la demal marché, lan moo tax sa njëkk yi du ñu togg, lan moo tax sa jarbaatu jëkkër yi di ne la bu heure bu leen neexee, lan moo tax sa goro di la bëgg a rey naan la lii laa bëgg te dépense doomam matul. waaye jàpp naa ne
yow bu nekkee dangaa nekk màgget moo xamante ni ci koñ bi nga dëkk nga xam lépp gis lépp fekk la fi kon naka nga war a mën a def jeeg ju ndaw ji danga leen naa war a mën a conseiller jàpp ak ñoom ci lu baax di leen ko digal di leen ko sant saa su ne kon kooku tey bu yaayam ñëwee di ko seet si du am gàcce pour présenter la waaye nag nekk màggetum yoor goo xamante nii foo ko takk fu ne màgget moomu wees na fa kon nag jéeg gi bàyyi leen seen xel nee naa leen jéeg dëgg jéeg piir day nangoo dékku day nangoo muñ day nangu tamit di wéy si ndigal saa su ne jéeg boo xamante ni tey jii soo xewlee say mbokk ñëpp dar la say mbokki jëkkër sa famille bi yaay ñëpp waaye nee naa leen ca yombul de gis nga loolu ak a métti métti waay googoo tax nag mu waral na nag jéeg bu muñ ak nii lañ koy doxalee di nga nekk ci biir kër ngeen nekk ay wujju wala ngeen nekk ay wujju peccor ga amaana ka jiitu sa kër ga bu dee aawa ak ñaareel la aawa ba mën naa tane ñaareel ba waaye mën naa nekk ñaareel ba ñëw rek joggati ko ñëw rek ñëwee fa lu baax mujj ke peccar ga bu dee yow mii sa jëkkër mooy mag nga ñëw wan leen yoon wu baax lool macha allah waaye ku ñëw day daal di toppaat sa ginnaaw ci lu baax weesuwul ngay toog di diisonteeg moom di waxtaan ak moom dara gënul neex ngeen toog ca penc ma mooy ca biir kër ga jarbaatu jëkkër yi wër leen goro wër leen njëkke wër leen maanaam famille bi yépp wër leen kooku day dundal xol kooku malaakal yërmaane daf fay wàcc loo xamante ni danga koy yóotu suñu borom dala koy may ndax lan xol yi dañoo ànd ñu nekk benn amul siis amul soxor amul tamit complot amul foofu géej boobu tey jii place am fan la mooy ki nga xamante dafa mën a muñ lool macha allah nangoo dékko place am moo si jotaayu teraangaam rek mu toog ci nag di bànneexu rek mu neex lool nag waaye am na jéeg ba nga xamante ni jéegu lañ set la chaque jour bu nekk mi ngi koy sànni teraak waaye danaan man jéegu pusa mii man lijjantiwuma keneen xam nga man ki ma lijjanti mooy kuy def lu baax nekk ci lu baax di wax lu baax léegi jéegu lañ set daal ne goro bi yow dangaa doy waar yow nii nga mel gan gu ñëw nga yendi ko commencé nag coow lu tulleeg màlle jéegi pusa daan ne du gaat ci biir kër gi jëlaat lépp ñaw woo njëkkee woo goro woo jarbaat jëkk na def jàpp leen ne kii tey gi seen jabaru mag la wala kii tey seen jabaru nijaay la loolu yépp jéegu pusa ko mën de moo taxit jéegu pusa fu mu toll nii yomb si jamono jii ñu nekk tembe tembe ndax ñun benn bëgg-bëgg yi jiital nañu am bi rek lañuy seetuñu lenn loo xamante ni tey ji day neex boroom kër ga ñu di ca nekk waaye suñu intérêt personnel la ñuy daal di duggee ci biir kër gi ndax suñ lay labat yaay ngi naan moom day tukkeem wala day liggéey wala ci lu muy yëngu ka takk sa doom na doon jullit ak xan comme yow ngeen sëy bu neex suñu borom dem ngeen ba ci sëy bu neex suñu borom yàlla may leen ci njaboot googu tey jii danga naa man sama njaboot gi la laay liggéeyal waaye nee naa la jéegu pusa rekk mën a xam loolu ak jéeg bi nga xamante ni dafa jël nopp bu baax dañu ko jox di ñu bàyyi xel di déglu ay ndigal di bàyyi ay tere nee naa fii ku fi bëgg a jur jant wala nga bëgg fee jur ki nga xamante ni moo di wàlliwu yombul de waaye aka yomb si sunu boroom ni mu yombee si sunu boroom noonu lañ ko war a mën a sàkkoo sàkku gi mooy lan man mën naa fi am lii
kooku jéggi pusa rek a ko mën a am. jéggi pusa moo jur doom joo xamante ni doom ji day fëgg boppam taxaw ci mbooloo daan na bu ñëpp na mun a leen nee leen tekk déglu ma ñooñu na tekk daal di koy déglu. xam nga lu ko waral nangu ak maandu ak jox nit ku cër. moo tax nit ku nekk fu ne war nga faa joxe exemple yi bari na macha allah. xoole suñu kër kilifa diine yi kilifa aada yi boo demee Tiwaawan na maam Fawade Wele nga dem Tuubaa nga ne xoole soxna maam Jaara bu sa borom Poroxaan nga dem fépp foo xamante ni tey kilifa diine ma nga fa xoolal lii rek moo tax nit ku nekk ku ne war ngaa xam li nga doon xam yow yaay kan. nee naa leen say yombul balaa ngaa xam ne say yombul nga ñëw rek ne dangay sëy te yàlla tax sëy te yàlla tax su boobaa di nga mën a jóol doom ju barkeel macha allah doom ju ñëpp di soow doom ju ñëpp di gërëm waaye boo taxawee nekk jéegub lañ set doo may kenn jàmm ak salaam. saa su ne bis bu ne yaa ngi yee fitna ci biir kër gi paaka yaa ngi dàqante jaasi yaa ngi dàqante pour lan yow jeeg li ngay def defoo ko kenn sa bopp nga koy def ndax yow yaa ngi fëgg sa dënn ne danga fee bëgg a jur wàlliwu waaye nga ne dangaa bëgg a jur wàlliwu ba pare taxaw si kontóoru nit ñi saa suuf ba mu xonq nga dëj ci ñépp xeex bee xuloo bi na tulleeg màlli yow ñawuloo dangaa yore sa lañ sa rek di daggate bul fàtte ne ëllëg dina dikk de te bis bu dikkee doo ca mucc xam nga li tax doo ca mucc mooy la nga leble moom lañ lay fay heure bu ñu la fayee lu bon fekk na la nga leble dafa nekk loo xamante ni lu bon la waaye bu dee dangaa leble lu baax tey suñu borom da la koy fay nam la koy fayee mu neex lool macha allah muy biye màkka ba muy kër ga ñu ne la njaag nangul njaag moom buñ ko nangoo léeg-léeg njaag sax ñu jox ko 1 million waaye moo ko fa xaar yàkkamtiwul xàddiwul tàyyiwul toogul tamit ci grand place yi fu ne mu weer fa borom këram fu ne mu weer fa goroom fu ne mu weer fa ay njëkkeem fu ne mu weer fa ay jarbaatu jëkkëram fu dem fu nekk jéegul lañ set weer na fa ay fameem ñamu nekkal waaye nee naa la kenn ku nekk boo génnee am nga sa problème bu ne weng boo war a mën a lijjanti waaye nag boo amul sutura sa bopp nga taxaw di weer sa boppit su boobaa yaa xawee sa sutura ndax sëy ak sutura ñoo ànd sutura soosu nag nit moo koy sàkkul boppam nit moo koy may boppam waaye amuloo sutura balaa ngaa mën a wax nit a ñëw wala balaa ngaa mën a def nit ñëpp dajaloo ci boolu añ ba ñuy añ ngay dóorante ka ba ma xante bokk na ci cadre 6 de dangay gis jéegu pusa bi day togg ba mu baax daane daal di dem toog nee sa waañ ba jël xooñ ba lekk boo waxee mu ne ah damay leen di bàyyi rek ba ngeen añ ba pare rek man lu des baax na reeram a nga ca ëllëg dina toog ëllëg ñu yàqal ko boolu ginaar bu baax na ko jëlal yaa booy lekkal bu suur xam nga lu koy maye kooku nangoo koy maye ak nangoo muñ waaye nekk jéggu lañ set maa togg sama añ ba mu baax pour lan may añee xooñ jën yu baax yi non duma mës a des ginnaaw damay dem ba mu neex ndax sama jëkkër a ko joxe jëkkëru kenn joxewu ko dëgg la de sa jëkkër moo ko joxe waaye nag bul fàtte ne kër gi nga nekk kër famille la macha allah dinañ dem ba yekk ñetti booleel amaana ñoo xamante ni dëkk ñu sax sa biir kër ga goro bu baax boobu rek a tax ñoom ñu ñëw di lekk si waaye yow mi nga xamante ni nga nekk jéego lañ set fekk si nga famille bi ak ni ñu àndoo nekk benn bu ko xotti
na ngay def mooy ñawal rek te bàyyi lañ set bi. moo tax nit ku nekk ne war ngaa am royukaay. royukaay bi weesuwul tey jii ñun suñuy yaay suñuy maam ba suñuy mamaat. xoolal yar bi ñu def ci ñun. xoolal yaay mbaax gi mu baax ñëw indi la ci duniyaa wàcce la patalu la làggilu la jox la éducation bu baax ñu préparé la yóbbu la muur la dem jébbali la ji nga dem toog fa ngay sëy. ñu ne dangay sukk jébbalu ndax sëriñ bi kat sa borom kër kat mooy sa sëriñ te mooy sab sang boobu danga koo war a tarbiwu sang boobu danga koo war a jaamu comme ni ngay jaamoo suñu borom. ëllëg sa njaboot rek ñoo la koy fay. moo tax léeg-léeg dañ naan yaradal am na waaye nga jur lu ne léegi fajul dara kooku mooy yaradal. nekk ci kër jur ba sonn nga war a noppaleku sa moroom yi nga maasa ci koñ bi yépp noppaleku nañ yow noppaleku woo waaye xoolal la ca gannaaw la nga def loolu bokk na ci toroxal nga sa goro, toroxal nga say njëkke, toroxal nga jarbaatu jëkkër, toroxal nga koo xamante ni da daan ñëw ca biir kër gi te ndeysaan kër ga neexoon lool waaye daal nga ne man fii daal kenn mënu fee kenn du fi nekk parce que man dañ may déranger su ma bëggee nelaw duñ ma bàyyi ma nelaw sama borom kër bu bëggee reposer duñ ko bàyyi mu reposer te sa borom kër juddoo ci biir kër googu màggee fa yaroo fa tekki fa. waaw jéeg daal di toog ba mu yàgg mooy jéegu lañ set bi rek daan ne aas mu ne ko mu ne ko man fii xat naa fi fii mënatuma fee nekk. moom it nag aas daal ne comme mënatoo fee nekk xaaral ñu dem uti ji appartement. nee naa la bi appartement xewee ba tey la sa yëpp tas ku leen arrangé jéeg dëgg dangay wàcc ci kër gu mag. xam nga kër gu mag boo fa wàccee di nga dégg lu neex dégg lu naqari ndax kër gu mag nee naa la formation la dina am tey jii noo xamante ni nuñ lay formé dinañ la jàngloo muñ dinañ la jàngloo yaatu dinañ la jàngloo mun a joxe ñam dinañ la jàngaloo tey ji naka ngay war a am comportement bu baax ak say njëkk ak say goro lépp dinañ la ko jàngal. jeeg ba nag na waa dëgg la war naa war a mën a wàcc ci kër gu mag pour jël ay leçon suba ndax foo dem fu nekk dinga fa mën a nekk kon waaye déedéet defatuñu loolu. xat na utali ma appartement ñu ne kay naa la dem utali ji appartement. waaw ngeen ànd di dem ngeen leen ci appartement bi boo xëyee nga ne maa ngi dem yendu ji nga dem di yendu ji ba mu am 1 mois 2
Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur dolli ko may bismillaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay bëgg naa yilif ñépp waaye ba jéeg pusa am fulla tamit lool nag xam nga léeg-léeg tamit di nga nekk jéeg pusa waaye di nga am fulla ak fayda weesuwul nag xool la nga bëgg nag ak lay jaadu ak lay dëgg ga di ca nekk moom tas dëb sëya ñëw na ci biir kër gi lëmbaaji ne kër gi waaye ndeysaan jéeg pusa day toog rek di kaf di ree naan ay waay yow na nga def waaye àdduna amul solo xoole nañ jàppalante rek te yërëmante yow jàpp nga ne yow njëkke kooku da laa ragalu la de pourtant daf laa jox cër xool sa diggante ak sa boroom mu ne man mii kat kii war naa toog ak moom waxtaan ak moom ndax su dul dara it féete naa ko mag walla moom mu féete ma mag ndax ñoo bokk benn kër may jéeg di sëy si biir kër gi moom muy njëkke bokk ak sama jëkkër ndey ak baay kon war naa indi jàmm waaw ndax jéegi pusa noonu lay doxe jàmm jooju rek moo xaj ci lépp waaye yàlla di def njëkke la ca biir kër ga indi doom yi masha Allah am na doom ñoo xam doom yi nag ñépp yamuñu doom ja daa dafay indi boucan boo xamante ne bul xam nu mu toll waaye ndeysaan jéegi pusa di daw rek te naan man bugguma mukk ñu may atte ak samay njëkke bugguma mukk ñu may atte ak samay goro sama njaboot laay liggéeyal te bëgg naa am way ëllëg way bu baax te damaa bëgg tey li may liggéey mu nekk lu dëggu ci man sunu borom su tëraal ma mag sama njaboot ba ñu barkeel jéegu pusa ngi noonu de waaye jéegu lañ seet nekk ak nag sa njëkke ci biir kër gi njëkke la ñëw rek doy waar yaay bi rek nga ñëw ànd ceeg moom ne bu sonn duma sonn bu tàyyiwul duma tàyyi waaye yërëm leen ka nga xamante ni moo di yaay nekk ca biir kër ga pourtant deful woon noonu ay njëkkeen deful woon noonu ay gorom jéegul lañ seet daan ne moom faalewul kenn lijjantiwul kenn li ko intéressé mooy borom këram te borom kër gi mooy joxe dépense bi sama borom kër moo yore kër gi man lijjantiwuma keneen muy lijjantiwuma njëkkee lijjantiwuma goro waaye jéegu lañ seet defal ndànk mettiwul de te loolu lépp la dinañ la ko fay de jéegu lañ seet daan ne wax nga dëgg loolu lépp la moom lañ lay fay waaye gëm naa ne sama goro bii leblewul woon lu baax ba moo tax tey jii damay ñëw manit fayaat ko doy na waar yow est-ce que fekke nga ne sa goro bi nii ak nii la daan def waaye nee naa leen màggatum yor yaa ngi ci koñ bi de du ñu toog nag dina ñëw woo jéegu lañ seet gis nga sa goro bi bum la fat sa goro bi bum la sonal nañu may ñun xam nañu lépp ni mu fi sëye woon ak sa goro bu góor ni mu fi sëye woon ak ay gujjam ni mu fi sëye woon ak ay njëkke kon yow bum la fat waaye màggetum yor defal ndànk jéeg bi war ngaa toog waxtaan ak moom waaye bul ñëw ngay koy sol loo xamante ni nekkul lu baax jéegu lañ seet nag duggaat nag ci biir kër gi di fërëñ daan ne goro bi yow dangaa yaakaar ne li nga nekkee woon ci dëkk bi ñun xamuñu ko ak ñu koo xam ay waay goro ngay dar ba di jooy di yuuxu ñu naan lan la jéegu lañ seet daan ne man mii la ndax daf maa fatt daf maa sonal daf maa lëjal daf maa fatt daf maa sonal daf maa lëjal googu pour lan te mu jural la jëkkër bi mu la juree dee jëkkër ji ñëw baax nekkee nag seen waa kër jàmm ak salaam waaye jéegu lañ seet yow nga ne fi mbaax daal amu fi
kon dégg nga la màggatum yor ba wax moom ngay appliquer ci biir kër gi jéego lañ sa defal ndànk mu ne moom munta def ndànk ndax il faut que moom mooy corriger mère bi lam daan def ci lu bon ci ay moromam tey ji man maa koy def la newoon ca mère ba nekkul ci yow de ndax mère bi xëy na def na loolu suñu borom am na ndimbalu suñu borom ay doomam tekki nañu waaye bul ne damay def ndaxte màggetum yor yi wax na ma lépp waaw ba tey lépp mën naa ne waaye na nga teey lu te def ndànk ndax màggetum yor boobu doy na waar màggetum yor boobu est-ce que moom am na goro màggetum yor boobu est-ce que lam daan def mi ngi la koy wax yow jéego lañ set bi moom dafa jël ay waxam denc mu jël sa goro bi nag bëgg laa jaxasee ak moom te yow it nga nangu ko nga ne sama goro duma ko may virgule damay saaf suuf ba mu xonq ma dëcc sama jëkkër nag dama koo fas sama lafu sër bii nu fu ma neex laa koy orienté fas nga ko de di ko mën a gaañ sa nu la neexee su waree génn sax nga ne ko hey demal nga toog ay xaritam bu ñu ñëwee nga yamale ko place am mu daal di toog ci ruq mën a kennam jooju moom ki nga xamante ni moo di jéegu lañ set borom këram toog daan ne man nan laay def ndax soxna si dama ko bëgg te yàlla tax maa ngi ko takk li ma koy takke pour ñu war a mën a am njaboot gu barkeel waaye soxna si xoolal bi ma duggee ci moom ay fitna ki tolof tolof rek laay nekkee waaye nag est-ce que yow boroom kër yaa ngi dem waxtaan ak say waajur déedéet defoo ko mais dangaa topp sa soxna soo soxna nekk jéggul lañ set di xool la ka neex ak la ka saf ak nam koy defee nga toog di ko seetaan kon nag bul yuuxu te boo yuuxoo doo gis kenn ku la nax ndax yaa ko liggéey te li nga liggéey it moom lañ lay fay ñool ba dugg si jéegu pusa moom daan na déedéet naa téye waat sama boroom kër gi dindi li nga xamante ni moo koy fitnaal indil ko li nga xamante ni moo di jàmm te jàmm rek mooy jàmm amul dara lu dàq jàmm ndax nee naa la jàmm moo tax ñu déranger wu suñuy kër ñëw fii toog di si bay suñu waar waaye bu fekkee ne amuloo jàmm doota la lekk doota la naan chaque jour bu nekk yaa ngi si fitna yegg pusa daa di ñëw na man fitna googu duma ko mës a indi ci biir kër gi fitna duma ko indi kenn sama borom kër duma ko indi kenn di ci samay mbokk jëkkër yegg pusa nag moom ñëw rek nag soppi waat indiwaat beneen xar kanam ci biir kër ga tey saa ñépp daal di yàkkamti pour jàkkaarloo moom jàkkaarloo boobu mu nekk lu mbégte ak kontante ci ay famille fu ñu dem toog nag di ko waxtaane ay waay goro diw jeeg ba ca biir kër ga tey na muy sëyee na muy waxee moo tax nag jeeg yi nañ leen defaraat jikko yi tey xoolaat njaboot gi nga xamante ni ëllëg dañ koo sàkk pour war koo am ci suñu ëtt ba ñuy sëyee dara yàggul ndax bu fekkee ci say 20 ans nga sëyee àdduna di dox ba nga am njaboot gi dund lu mat fukki at ñu màgg yow yàlla tamit may la gudd fan foofu lépp xaj na fa waaye na doon cëy lu baax loolu bokk na ci nañuy téye war a mën a téye suñu njaboot war a toog ak ñoom waxtaan ak ñoom di topp ndigal li nga xamante ne tey ji moom lañ ñuy jox di moytandiku ay tere yooyu ñuy moytandiku bokk na ci suñ ne la toogal nga toog
suñ ne la noppi naa nga noppi su ne la bul dem bul dem waaye loolu lépp day ëmb ci jikko ju baax kon nag jikko ju baax weesuwul ci lu rafet rek nga di ci nekk ci lu baax rek nga di ci dox boole ay mbokk boole ay xarit boole ay jegeñaane waaye jéeg piir a ngoog nañu fàttaliku ne tey jii jikko yi bokk na ci ñu jël alxuraan ji di ko jiite suñu dënn yi aka cee baax waaye xoolal fu mu toll nii li ñu gën a yàq julli gi respecté tuñ ko xoolatuñu suñu diine xoolatuñu lu diine santaane xoolatuñu lu suñu borom santaane ñun daal topp nañ suñu nas du xool lañu neex lañu saf ñu di ko def suñu biir kër yi ñu di ko ànd ak suñu njaboot di ko def suñuy goro dem na ba si ngay dem ci maamën jooju di la laaj yow lan nga bëgg nga ne man daal bëgg naa sama goro daal mu génn kër gi wala bëgg naa daal sama borom kër génne ma ci kër gi wala bëgg naa daal sama njëkke yi daal ñu abal ma ci biir kër gi waaye est-ce que ba ñuy tabax seen kër yow fekke nga ko geeg pourtant fekke woo ko de dangaa xaar ba mu neex ngay doog a dikk kon nag li la war foofu mooy defaral di nangu tamit di muñ yàlla nee na aji muñkat yi rek lay àndal waaye muñuloo dégguloo doo gis jël nga say nopp fat jël nga say bët gëmm ne man duma xool duma gis duma déglu xam nga la may xool la may gis di ko déglu mooy lu ma neex waaye lu la neex loolu nag des fois du la jural jàmm nee naa musiba rek la lay jural yaa ngi siy tolof saa su ne boo jógee si lii dem ci lii muy si ku góor ki wala mu si ku jigéen ki su boobaa rek yow mi nga xamante yaa jeggu lañ set delluwaatal ginnaaw te xam na ndey dafa sonnoon ci doomam ëmb ko juróom-ñeenti weer bor ko ñetti at nekk ak moom di ko naab ba tey yàlla def ko mu nekk magum jëmm masha Allah mu am barke si biir barke boobu nga gis ko ci bëgg ko nga jël nag sa xolu boroom sa xolu goro di ko tàngal saa su ne yaa ngi koy wax lu ko naqari yaa ngi koy def lu ko naqari jël ko nag dëddale ko ak doomam mënatu koo gis mënatu koo dégg dootu déggati ci moom dara yow na nga uti sa benn appartement toog fa ak moom di noos di galayaabe su ne la man daal damaa bëggoon ñu seeti meer nga ne ko moo man seeti meer woo naa ko démb mu ngi ci jàmm arramte ko ni kuy naan sàngara musoo ko sax dégg kañ nga ko gëj a dégg mat na ñetti at waaye doom ñi tamit moom it daa war a mën a jug seetluwaat taxaw xoolaat boppam bu baax a baax ndax lépp loo xamante mi ngi koy wuti mi ngi càng ci moom te ñaan gu gën a foor moo ni ñaanu waajur dangay dem si sëriñ sax mu ne la demal ba am sa ndigalug waajur ngay doog a dikk waay waajur boobu téye doomam yow sa wàllu bopp yow jéegu lañ set bi nga ñëw gis ko bëggal ko sa bopp amoo lenn looy def ngir dëddale ko ak ñoom waay jéegi del si waatam seeni xel te ngeen di bàyyi sëyee nu leen neexee te ngeen di bàyyi sëriñ si ngeen di sëyee ale boo gis am na retour boo ko takkee ngir gàllaaj bis bu gàllaaj go tegee rek sëy ba yàqu soo àndee rek muñ te yàlla tax rek suñu borom dina la kàttanal dina la dol te muñ gi day gën a yokk bi ya màkk dina la fa fekk kër gu rafet dina la fa fekk ajaratu ajaa di nga dégg tey ji ñu ne kër gi kër yaa koy tijji caabi kër gaa ngoog ñu naan la njaag nangul waaye jéeg ju nekk war nga koy sàkku nag ndax nit ku nekk fàttalikul ne tey ji sa yaay nan la doon sëy sa biir kër ga sëyu démb ak sëyu tey du mus a nekk benn ndax ñun ñii sunub sëy léegi defante rek lañ xam
te nee naa leen lañuy defante na doon lu baax waaye damay xëppante asib damay defante ba mu neex dina xam ne ëppalewu ma ci biir kër gi dina xam ne man jeeg piir laa xam nañ na jeeg piir nga de xam nañ ko waaye nee naa la jéeg piir am na waaye jéeg yi dafa wutante jéegi pusa jéegu lañ set bu ñuy wax jéeg piir nag mooy jéegu pusa ndax jéegu pusa dafa muñ lépp daan ñu fekki ko waaye jéegu lañ set sa yéen lu la neexee ci biir kër gi nga jàppe na yow di nga am lu la neex yaa nax sa bopp sama mbokki jigéen yi maa ngi leen di soññ ngeen gën a góorgóorlu gën a jàppaat seen sëy yi gën a fonkaat seen borom kër yi te mu am loo xamante ne ñun toujours bu jot dañ koy manqué ma ñoo xamante ni waxtu juróomi duñ ko fonk mukk toog ba ne tey ji naa jël sama kurus di wér di toog ba ne tey ji naa jàpp ba set julli ñaari ràkk di ñaan sama digganteeg sama borom kër yàlla ubbil ko bunt di ñaan yàlla sama digganteeg sama borom kër yàlla ubbil ko yàlla ko defal ko lépp loo xamante ni moom la bëgg waaye ñun léegi lan la ñuy gën a mën a fooyee lan lañ gën a bëgg dem ci sëriñ si rek lañuy def dërëm boo am wala ñaar dërëm boo am dem nga ci sëriñ sa na ko damaa bëgg nga yeewal ma sama jëkkër ji yeewal ma sama goro bi yeewal ma kër gi yépp ba kenn du ŋaan kenn du sëqat jeeg war naa war a mën a sëy jeeg piir nee naa leen jeeg piir moo doon sëriñu boppam naka la nekkee sëriñu boppam xoolal sa borom kër nga xool la nga xamante ni moom la gën a bëgg nga di ko ci def bokk na ci su la teree nga bàyyi yoon mum la jaarloo nga jaar lum la sant lu ne nga def nay set na yëre ya di set wecc ngay toog ak moom kàddu yi di neex lool nga nekk nit koo xam ne nitu dëgg nga di ko toggal muy lekk lu baax gis nga nee naa leen juróomi jéeg ju nekk war koy sàkku jéeg ju ne war na ko war a mën a nekk def ko mu nekk ngànnaayam ñu ne waaw goro ba tamit nga téye ko comme yaay waaye goro ba léeg-léeg nga am goro yoo xam dañuy sikk waaye sikkaa nga gogo bu ko gis sa yoon bu mu ci nekk sa yoon li mu nekk mooy la ngay wut ci biir ëtt ba ñaan nga yàlla am doom yu barkeel fexeel rek yow na nga war koo war a mën a téye ba ci bokk na ci bul jël suuf saaf ba mu xonq dëj ko ca cay la nga koy jox mooy dee ko toggal ceeb bu neex di ko dëfal di waxtaan ak moom kàddu yu neex loolu rek laay soññ sama mbokk jéeg yi ñuy gën a góorgóorlu di sàkku seen gërëmu borom kër di at leen ni gërëmaat santaat leen sëriñ Abdou Fatah Sall ñu ngi koy sant lu bëree bëri ak tonton Mbeng kooku sama nijaayu bopp la maa ngi koy sant lu baree bari ak ki nga El Hadj Pape gis ngeen ko tey ñëwul dafa nekk ci ay yitte ak ki nga xamante ni Modou Fall ak Mamar Khadija maa ngi ak Fatmata fekkee ne Fatmata la tamit juumu ma de Aminata waa Aminata tamit ba pula jéeri borom nag ak meew yaa ngi noonu ci biir kër gi kon nag nee naa leen ki leen doon présenté émission soññe di soxna Alima Ndiaye madame Sané di leen jaajëfal lu baree bari di ñaan suñu borom yàlla nañu yàlla defal kenn lu jàmm ak salaam defal ñu jàmm ci kër gi ñu nekk ki nga xamante ni sëñ Abdou Fatah di ñaan suñu borom yàlla na yan bi oyof ak tonton Mbeng ak waa Italia maa ngi leen di nuyu lu bëree bëri di leen jaajëfal di leen jox daje ba talaata si kàttanu suñu borom di leen sant bu baax a baax di leen gërëm jërë ngeen jëf. may ko lu leer léppam ni ray na yàlla buur